xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Zahra Iyane Thiam di ancien ministre de la microfinance ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di tagg bu baax a baax ancien mentoram bii di président Macky Sall daal di xamal Sénégalais yi que ne Diomaye bu bëggee diriger réewu Sénégal te lépp daal di jaar ci yoon faaw mu taxaloog premier ministre am bii di Ousmane Sonko te bu amalee li ni mel mën naa am ñu ko gënoon a sori ñëw gën koo daal di jege ngir dimbale ko mu daal di nekk président bu gën ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Zahra Iyane Thiam ne 2012 ci élection présidentielle yi fi daan am président Macky Sall moom kese moom moo nekkoon akub leader boo xam ne moom moo dem ci élection yooyee daal di koy gagné haut la main ne li ni mel nag akub jàngat la war a daal di doon ci kullu politicien bu nekkoon fi démb ak bu fi nekk tey nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bañ ko jëlee daal di koy tabb mu daal di nekk akub président de la république ne bés boobee la daal di nekk président wu kullu sénégalais nee nag si li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da cee war a daal di jël ay responsabilités am na mu see gouverner na mu cee écarté képp koo xam ne da koy téye gouverner même bu kookee nekkee kii di Ousmane Sonko di premier ministre am bi nga xam ne moom moo ko désigné woon. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu jëlee ay responsabilités am mën naa am ñoo xam ne sori woon nañ ko lool te ñu nekkoon ci opposition bi. ñëw daal di koy jege lool ngir daal di koy dimbale mu gouverner réewu Sénégal comme nu mu ko waree gouverner nee nag li ni mel moo ngi sunu kanam te lu ci kanam rawul li bët donc ki di Zahra Iyane Thiam lu mu bëgg a wax rek moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bis bu jëlee ndogal écarté premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gënoon a sori mun nañoo jël ndogal ñëw daal di koy dimbale mu gouverner réewu Sénégal waaye nag lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee ñoo yàqoon réewu Sénégal te buñ jegee kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañuy gën a doggali réew mi ndax bëgguñ ko tey bëgguñ ko suba te ñu ëpp ci ñoom ay sàcc lañ. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.